ok salaamaaleykum nuyu leen ñeen ñëpp ñi fi teew di leen jaajëfal bu baax oote bi oote jaama la dañ ñëw si fiil bi fii nii pour re-echo waat liñ den echo for this past months or past years mooy lan fiil bi conditions yu mu nekka bugguñ ko ñëpp gis nañ ko caratut wax bu bari we have gone fu ñu war a dem we have addressed it li ngeen gis ni it wasn't supposed to be like this but then authorities yi ñooñu ñaan nañ ñëw si njëkk ak teranga ñoom they ask us to leave everything in their hands ñëw nañ fii nag but still ak suñu ay kilifa pour re-echo waat the same message that we were saying which is management of this park just like it was before mu delluwaat to the people of Manjai ñu manage seen yëf give back to the community just like we were doing before. We are not asking for anything extra. We are not asking for anything lesser. I am an executive member of the VDC. Ñu ngi am suñu executive members ñoo xamante they will elaborate more on it. First of all, dinaa jox suñ chairman Baba Karafa. He is the chairman of the Manjai Village Development Committee. Just few words. Again, then we are time bound. Whatever we are doing here is what we agreed with the commissioner. Then you hold a press briefing for the whole world to know the injustices that is happening in this field from the Nawetan committee towards the committee. Comme suñ sport coordinator bi num ko waxee suñ sport coordinator bi num ko waxee noonu la demee Manjai we come back for our thing du nga xam ne dañ ko moom ba pare ñu jël ko suñ loxo ñu nga xam ne neexawut ñu ba pare di yaaxa fil bi soo leen ko xoolee condition bi nu mu mel rek everybody will see how it's going lii moo tax waa dëkk bi ñu dellu si waat pour jëlaat suñu alal mun koo toppatoo comme nuñ ko daan toppatoo muy développe comme nu mu daan développé communauté bi lii moo nekk suñ tànka te di la bàyyi suma secretary bi mu ngi fii di Mr Camara moom dina mun leen elaborate everything naka la things si happening from the beginning. ñu ngi nuyu ñu fi teew yëpp first of all ñuy gërëm suñ kilifa yi special advisor Boto and Mr Drame Alkali and the youths executive VDC bi si njiitali chairman. First of all ñu xamle Manjai ñeneenti gox la am mooy for support gox bu nekk rek am nañ seen own executive boo xam ne dañ ko fa sampa executive yooyu noonu ñoom ñoo ñëw from the village development committee suñ ne village development committee nag committee boobu moom moo war a amee lépp loo xam ne dëkk bi ñoo ko moomal seen boppa field bi dëkk bi ñoo ko moomal seen boppa that is why it is called Manjai field history Manjai field bi nag boobu man duma si sori Boto mu ngi fi ñoom ñoo ko defar benn ndaw yi jot si waaye dama ñëw rek si affaire yi first of all Baye Male bu mu ñëwee to improve taf bu ñu nekk nii fii moom moo ko sponsor through the Father God Foundation yeneen ñaari pavilion yi ak pitch bu nga xam ne léegi foofu la ñoo play football loolu yëpp under the God Foundation bi moom moo ko defar basketball loon bi tamit noonu then su ñëwee nag Baye Male def all that infrastructure hand over ko to the village through a youth organization called Manjai Youth Development Association Maida executive am bi ñoo ko doon run di collect all revenue ba pare every year dañoo oote congress report to the village ñaata lañ am ñaata lañ spend xaalis boobu noonu boobu dañ ko dee jël sponsor social activities yi nga xam ne mu ngi am na students yoo xam ne sponsor nañ seen education am na youths yoo xam ne sponsor nañ seen skills training am na suñ baamel bi sponsor nañ ko kuwaare bu nekk Daaru Salaam pour pousse mu ñëw together ñu mun koo backfill loolu tamit Maida def na all those activities si xaalis bu ñu nekk di am fii si field bi that process mu continue up to a point ñun Maida ñu gis ne ñoo doon organise nawetaan ñoo ko register first nawetaan ñuy play ba GFF recognize ko as a zone then bu nekkee si loolu Manjai Youth Development Association mi ñu gis ne sports mu ngi lekk xaalis si parc bi yëpp
so it was better ñu jox sports that autonomy ñoom ñu féetale leen some xaalis boo xam ne ñoom dinañ ko responsible like team registration league cup bi gate tickets fines anything loo xam ne dafa deal with nawetaan ñu jégal ko sports bi loolu ñu def ko 1 year waaye buñ ko defee dañ agree ak sports ne ñoom su time nawetaan jotee ñun Mayda dinañ leen hire field bi te ñu hire leen field bi at a cost of 50,000 because ñu ñoo war a defar anything lu yaaxu xam ngeen ne football su amee after loolu noonu yëpp a de yaaxu so xaalis boobu lañ tegoon aside pour defar anything lu yaaxu ñu agree ak ñoom first year gars yi fay second year gars yi fay third year gars yi ñoom ñu ne duñ fay waaye loolu lu ko indi nag ñun suñ njuut si Manjai some of us ñoo xam ne ñoom ñoo ko live with our former councillor ñu yóbbu noonu loolu council buñ demee council ñu turn everything to politics te we are not interested in politics ñun development moo ñu ñor du politique da ngaa support parti bi su parti boobu demee nag beneen parti mooy ñëw so politique ñun nekkuñ di wax politique lu ñoo wax mooy development ni dëkk bi lañ nekk di wax ñun we are standing as a youth organisation as a village committee pour improve loolu te park bi is one of the institution boo xam ne ñu ngi ko defaral plan boo xam ne is going to be one of the best bu nga xam ne is a 10-year development plan boo xam ne defar nañ ko pare nañ te we are going to work on that léegi bu gaa yóbbee loolu council former government bi woon ñëw ñun ñu nga xam ne we are civil servant we are scared so we have to leave the scene because we don't want to fall victim so fii la problème bi ñëwee léegi nag 10 years from that waaye ñoom tamit buñ doon jël fil bi si loxo Mayda dañ defoon a memorandum of understanding ñu ne 30% of the revenue dañ ko war a fay Manjai 30% of the revenue we were earning almost $1 million plus 30% of 1 million is almost 300,000 for 10 years they owe us 3 million this sports committee they owe us 3 million as a community of Manjai so ñun demanding that 3 million from them what we are saying is enough give us back our field ñun we will be responsible of everything loo xam ne dafa ñëw ñun dinañ ko defaraat bem pa so lii lañ nekk di demand and we want the authorities we have already written to IGP let them intervene because the problem is all from council and we are seeing that council is not doing the right thing they are pushing us to the ward development committee we are a village development committee under the ward development committee let them deal with us this is a village property nañ deal ak ñun if their protocol or whatever did not permit them to do that, this field did not belong to KMC. It belongs to the community. KMC are custodians. A custodian means somebody who looks after. You look after. They are just to look after. What we want from them, let them support us to develop this place. That's what we are asking them through the World Development Committee. We have already written to them. We have already have all our documents ready for anything. We are ready for anything. But we don't want to be violent. We don't want to use force. We want them to do the right thing for us. As government, as whatever. Council is not the thing. They are under the government. Government should step in and do the right thing for people of Manjai. That's what we are asking them to do, and we want them to do that. We are also extending our special thanks to the regional leaders. Leaders have to listen and also try to put the right thing at the right time. The plan was not a press conference. Let's be clear. We wanted to come and demonstrate. But they said, no, why do you need to demonstrate? It's your property. But follow the process. And we agree to follow the process. We are urging all youths, all Manjai, let's allow the process to go. At the end of the day, we will have what we want. We want all of you to respect the law because we are law abiding, and you should always report anything to the VDC. The VDC are on top of things because we are the legally mandated body as law to operate in the village. Any youth organization in Manjai should be registered under the VDC so that we complement each other. Nii la war a demee. Jërëjëf jëf ñu ngi leen a ñaan. maa ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ñëw pour jël ci suñu xibaar ak suñu waxtaan ñu ngi leen a nuyu bu baax a baax di leen a gërëm di dellu yi di gërëm police yi nga xam ne ñoo ñëw fii pour calm situation bi pour jaama mun a am ci suñu biir ñu ne neen ñu ngi leen cey gërëm bu baax a baax di dellu na di dellu si waa dinaa gërëm suma kansulo
in a sense ne bu fekkoon ne moom dafa tayaloon ni kon duñ doon xam lii xew in council ba ñu mun a jóg pour suñ alal in that note nag ma wax leen Manjai naka lañ moomee fiil bi Manjai seen alali bopp du caageen ne council moo ñu ko sampal mbaa keneen moo ñu ko sampal ñun as a development committee then I was the chairman of the development committee fii suñ tool yi la ñoo fi doon béy ñoo fi doon def everything biñ demee bi am xaalis from the former government muy $1,000 ñu jël xaalis boobu noonu munoon nañ koo def leneen munoon nañoo jël fiil bi def ko school munoon nañoo jël fiil bi def ko lopitaan waaye ñu ne nañ leen ko liggéey muy fiil nga xam ne dinañ mun a dajale xale yi beneen area because bu xaalis bi matoon ni konte di whole even Jah Oil bi yëpp lañ doon fen mu dem because ci fiil bi la bokka ñu ne léegi xaalis bi fi mu em nañ leen ko liggéeyee bu ñu liggéeyee ba ñu amee xaalis dinañ mun a sampa community center fi Jah Oil bi nekk because even the former government bi ko gaay bëggee joxe ñun dañ bañoon te nanguñ leen ko jox waaye bi nga xam ne government change nañ ci lañ ko jox Jah Oil waaye foofu lañ bëggoon a sampa suñ community center bi understand nga ci gannaaw mu ngi def tuuti at least 30 meters dañ ko war a yokka buñ ko yokkee foofu dañ waroon a sampa lan swimming pool pour suñ doom yi bu ñuy demati ci géej gi ñu am fu ñuy sangoo nga xam ne dinañ fa jàngee feey pour ëllëgal si biir because doom bu nekk dafa war a jàng feey ñun buñ génnee suñu alal ñu liggéey ko xale yi ñu jël ko jox ko suñu doom yi because ñu ni dañuy mag nañ suñ xale yi jël nañ fiil bi ñoom it ñu di ko liggéey am nañ ci développement buy ñëw tof bi ba nga xamee ne ñu ngi koy joxee sax tof bi dafa baaxoon mu ngi doon aan xaalis waaye because of ñàkk a aan xaalis bi ñu doon aan foofu noonu liggéeyu tof bi ñun nekk leen ko ba yëpp yaaxu te boo ñëwee ñun ñu jël mbir ngeen nangu mbir ci loxo ay nit te lépp a ngi baaxoon ngeen jël ci xaalis ba pare yaaxa ko bu boobaa nag dafay métti de te li ñuy joytu li ñuy wax mooy lan képp koo xam ne am na ci kaddu na ñu jàppale ñu delloo fiil bi suñu gune yi yo fiil bi ñun ñoo ko liggéey suñ boppa suñ alali boppa la ute naag yeneen fiil yi nga xam ne ñu ngi nekk ci biir dëkk bi fiil yi nekk ci biir dëkk bi mun naa am ñoom mu ngi foofu noonu waaye bii ñun suñ alal moo ko liggéey ñoo ko fensal suñ boppa ñoo ko defaral suñ boppa suñ development committee moo ko liggéey te di same development committee mooy continuer ñun mag ni moo tax xale yi jóg ñoom di same development committee ñoo ko amee woon gannaaw gis nañ ne keneen jël na ko te ñooñu outsider la ñuy koy njëriñoo bàyyi ñi nga xam ne ñoom moom loolu nag dafa métti lool yow booy faj na nga faj ci feebar boo fajut ci feebar na bu boobaa bu dee yaa ko rey te ñun dañ feebar buñ ñu fajut buñ dee ñooñu rey de because ëllëg si bi lépp lu mën a xew ñoom ñoo xel responsibility kon nañ ñun li ñuy wax mooy lan suñ fiil bi nañ ko delloowaat waa Manjai because Manjai du mag doon ci suñ gannaaw njaboot yi tool bi ñun ñoo ko moomoon ñoo ko doon béy amu ne government moo ñu jox tool mbaa leneen moo ñu jox tool ñun ñoo suñ borom dëkk bi because ñoo moom tool bi génne suñ alal spend fa liñ fay def pour gis ne dina njëriñ njabooti Manjai ak képp ku ñëw pour njëriñoo ci den waxtaan ji du mun a guddalool ngir 1 hour lañ ñu may waaye ni konte dinañ joo mun a wax lu sakkan waaye ñu ngi leen ay ñaanal yéen ñëpp it di ngeen nuyu alkaali bi ba si suuf di nuyu youth si yëpp di nuyu suñ sisters yi suñ brothers yi suñ koto booto di ko nuyu di ko jërëjëfal si wax bu rafet bu mu wax nii di wanal mbooloo bi daal nguur gi daal bi suñ fiil la suñ maam yi ak suñ papa yi ak suñ sisters yi ñoo fi doon béy benn lañ fi doon béy di fi béy dugub di fi ngoos di soona fii di liggéey fii ba tey ñi ñëw ñu ne dañ koo jël suñu loxo boobu dina métti de sa biir kër nga ñëw ñu ne dañoo jël kër gi sa loxo te yaa ko moom yaa ngi ko lis suñ koto xam na li fii dañ fi doon béy di nga fu police station bi nekka foofu la magasin bi nekkoon foofu lañ doon denca suñ benn yi suñ dugub yi suñ gerte yi suñ jàkka bu ndaw boobu benn jàkka boobu rek moo fi nekkoon luñ dee jaay fii loolu lañ génnee si bi karam bi foofu ñu jënd korjet ñu tiba ko foofu kon léegi daf laa wanal ne lii suñ bos la na nguur gi xam loolu suñ buggee jaama ne ñu jox luñ moom ñu dem suñ buggu jaama nag luñ gis mook ëllëg ñu xam ne ñu pare nañ de amul ne xal de fu mu nekk nii pare nañ de ñun ñëw nañ pour jël suñu alal ñun xam nañ fil bi soo duggee si dressing room bi da ngay jooy maa fa liggéeyoon Baye Maale moo ma joxoon contrat bi ma defar ceiling yi defar cupboard yi defar dressing room yi si tey soo fa duggee da ngaa foog ne mbaam xuux yi ñoo fa dëkka yow nga ne da ngaa liggéey
ñaata at 10 years yaa ngi liggéey si fil bi seet leen tof bi seet leen fence bi seet leen lampa yi seet leen dem leen seet basket loon bi seet leen bunte yi yëpp yaaxa nañ ko tey ñoom ñu ne ñoom dañoo liggéey lan la ñoo liggéey dañoo ñëw pour yaaxa ñu jógee fële even Kuare bi sax kootu dompin ba côté dompin fii side bi Manjai moo ko moom ñu jaay ñu doole nguur gi jël ko suñ loxo ñu buggaat jëwaat ñu jëlaat suñ fil bi loxo suñ loxo du am da gaa xam loolu ñu delloo suñ alal jaamane soj waaw maa ngi gàttal wax bi fii di nuyu everybody maa ngi nuyu mbooloo mi teew yëpp di leen gërëm di leen sant di leen wax ne ni press conference ñoo ne fi tey pour jaama am ñu lu ñu naa sant mooy ne nagaay wax ñi nga xam ne duñ doomi Manjai amee alali Manjai nañ ko delloo Manjai mooy suñ caabi yi ak suñ accounts yi because soo déggee da nga xëccoo alali Manjai doomi Manjai ñoo liggéey Manjai fii nii ba ñu GFF ñu recognize as a zone League Trophy bu gaa di wax nii doomi Manjai ñoo ko lobby from Qcell mu ànda branding moom laa gis nii loolu moo fa nekk ñun luwaa moo change bañ am that somebody ba ñoom gaa ñëw gaa dugga si ba council jël suñu alal ñu jox leen ko dem nañ si council na mit na leen in several occasions waa ñun dañ dem ba xam ne council pare wu ñoo aate because ñoom de war a ay mediator waaye léegi council dañu bëgg wax ne yéen as the village yéen park bi yéen moomul leen ko waaye ñun council with the WDC dañoo liggéey ak nawetaan committee bu fa nekk ñu clear gaa leena political demarcations moo ñu boole ñu naa kootu Kuare ñu siya kansulo waa ñu naa kootu mënu ñoo siya fil bi ñu naa kootu mënu ñoo siya marché bi ñu naa kootu mënu ñoo siya baamel bi loolu ñun Manjai ñoo ko moom personnel loolu na leer kansul buñ da xam ne nag kansul fu mel nii nag ñoom pare ñoo aate ñun dañ pare na jël luwaa bi suñu loxo waaye fa nekk ay xale yi nga xam ne ay kilifa ñu ñoo leen boot ñu woon ñu ne ma ne léegi xaaral ñu ubbil leen benn muta ñu seet soo bugg a àggee si bunta boobu nag ñoo si ay jéego ba nga xam ne tey ñun dem boo nañu pour tëj fil bi si boppam ba gars yi decide ou ba ñu decide waaye léegi moo tax ñu isi am this press conference pour wax a gaay ne ñun lu ñu négocier ak council jaala neen council léegi ñoom ñu nekk seen office yi mooy IG bi office am as security and then the National Sports Council or the Ministry of Youth and Sports pour ñoom ñu mediate ñu make sure ne jaam am na lu gaay di mediate na mooy ne nagaay wax nawetaan committee bu fi nekk suñ caabi nañ ñu ko delloo ak suñ account su ga amee ñun ñooy mën ne suñ alal in totality wuñ benn team bu ñoo play nawetaan de team bu bëgg si ñoo play nawetaan mu ngaa ñoo play nawetaan waaye under the committee of the people of Manjai Kunda and dara du change. Thank you very much. Asalaamaaleykum waa Manjai maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur seen sant man lu ma mun di wax mooy yëpp mooy KMC ñoo bëgg a jaxase biir Manjai KMC ñoo nekk di jaxase Manjai because KMC du ñëw 5 people ak full dëkk ngeen bëgg a ne ñoo moom fil bi xam nga ne loolu jaxase bu rëy moo nekk biir KMC parce que KMC su nekkoon ne first time dañ ñu ñu dem ak ñoom ñu wax ñu ne léegi dinañ seet ñu ñaari team si yëpp ñu gars yi yéen Manjai ak gars yi comité lifin sport bi ñu waxtaan ak ñoom defuñ ko kon dafa mel ni kon am na lu fa nekk soo gisee KMC di wax loolu noonu si biir fiil bi mu ngi amee fii machine ñaweekaay si biir fiil bi mu ngi amee fii restaurant si biir fiil bi mu ngi amee ay boutique yu nga xam ne ñoom ñoo koy contrôle kon dafa mel ni KMC mu ngi liggéey ak ñoom da leen waxante dëgg su ñëwee nañ ko wax soo gisee KMC bu ko jël teg fa loxo am na lu xew ñun na duñ xale yaa ngi dégg ay magam jéem a lañ su nekkee ne KMC dañ toog ba léegi nii ñu jël ne dañ ko jox sport am na lu xew su ron am na lu xew KMC ñooy jaxase waa Manjai ak ay sport bi du kenn KMC la waaw foofu la suma wax em ñëpp wax nañ wax bi waaye man li ma am pour yokka si wax bi mooy ñëpp gis nañ the conditions of the tour fu ñu nekk nii this place was generating millions waaye gis ngeen right now xaalis su moo dugga nga koo lekka without taking it back to where it is coming from nii la moo mel and still fuñ taxaw nii people are playing football here dañ ko dee rent ñu ngi play suñ mbokk yi the Nigerians Sierra Leoneans they have events here
programme si waxi noppi every year every day dina am artiste bu fii tega where is all that money coming to dégg na ñu ngay defar park bi waaye loolu ñun luñ jóg moo tax gars yi di defar park bi because suñ toogoon waaw it's just a pretense waaye suñ jógutoon lii yëpp du doon happen waaye léegi it is a simple thing we are not asking for what was not there before li ñoo laajte mooy suñ management let it come back just as we were managing before waa Mayda ñoo fa nekkoon te gis nañ Mayda biñ ko fa doon manage jéego yuñ def politique ñu dugal fo ñu ne gars yi opposition lañ some were taken to the police, some were locked, and the cars and the keys were unceremoniously taken away from them. Linyowa fima danele moy. Where we are today, this is our heritage. It is our past. Suñ history la. Suñ present la. It is our sweat. It is our blood. It is our peace and it is our violence, depending on what they decide. And inshallah, it will be our future. So lolu moy suñ kàddu. Di ko ne jërëjëf di nuyu suñ kilifa yi fi nekk yëpp waaw lu ma bëgg a man moom lu ñu war a wax yëpp wax nañ ko man daal dudut xanaa gërëmaat as the youth leader déggal nañ ma personally ba pare suñ ma déggale mooy déggal nañ VDC bi because this was not the plan bi mooy woon ne dañoo ñëw génn si lock field bi protest def lu ñu ne téye loo bi suñ loxo loolu lañ pare woon waaye through the youth suñ déggoo ak ñoom déggal nañ ñu ba pare commissioner ni dem nañ si moom mu nekk ku reasonable ku nga xam ne daf dee déglu na dañ ko mislead moom luñ ko doon wax mooy is Manjai versus Manjai ñoo déggoo ñoo nekkut benn moom loolu lañ tegoon ci taabulam xameewut ko woon noonu waaye buñ ko explainer the side of us moom si la ne ok léegi moom mu ngi doog a get the point mu ne asoo nañu ne it's not gonna be a problem ñoom dinañ def seen liggéey xam nañ ne paak bii Manjai ñoo ko moom te incha allah dinañ make sure ne delluwaat na si loxo Manjai so maa ngi gërëm youth si di leen sant si patient buñ because su mënoon nañoo jël loi bi rek teg ko seen loxo waaye defuñ ko déggal nañ ñu luñ leen explainal ak ñun luñ ñu high authority bi luñ ñu ñaan loolu ñu def ko in peace te promise nañ gaay ne benn saxaat du fi am saagandee du fi am saani xeer du fi am te loolu promise buñ leen promise noonu ñoom seen moromi officer yi ñu fi ebal suñ deeroon nañ lañ jox di feedback ne waa Manjai am nañ discipline xaar nañ ko for so long it was 10 years ñu ngi koo xaar ñu ngi koo mébét waaye xool leen Manjai Park moo gën a dellu gannaaw si Gambia bi moo gën a xalaku xool leen diri mooy sax def nañ fi kama xool leen ñii dañ ñëw jël lii nga xam ne xoolal lii taax la bi nga xam ne fii dañ fi amoon office comité bi fii moo nekkoon seen office everything fi la doon dox waaye kay xool ñii dañ fi ñëw jël because of ñoom yëpp dañ fi def buntab tijaara buntab utee kay xaalis ku nekk toog suñ ñëwee ren duñ def dara de suñ ko ñoom neen séedoo ko def ko dépense xool leen suñ dressing room bi xool leen fii office la woon fii moo nekkoon office yi office comité bi ñun yëpp fii moo nekkoon gaay seen office waaye xool leen office nu mel xool leen yaaxu yi xool leen ñii ban interest la gaay amal sport lii Gambia kañ la moo dem kanam xool leen Gambia kañ la moo def kanam kañ cabanga xool leen risque sax because of jonki si yëpp fi lañ ñëw léegi di pôle Manjai jonki si yëpp dañoo ñëw laaxu fi di pôle everybody fii xool leen ñëpp fi lañ ñëw laaxu def fi tuyekaay def lu nekk biir Manjai Kunda xool leen jonki si yëpp fi lañ ñëw laaxu biir Manjai Park di pôle def ko strasa so fu mu nekk ni ñu naa gaay daal autorité suñ jëlul action ñu naa gaay dañoo dee wala ñu dee ñun loolu amatuñ si dara ida gaa ñu dee wala ñu dee waaw ñun we are ready 100% xoolal te lu ma gën a naari they are 5 in number 5 or 10 ñoom seen sport community bi sax doo dee mun a understand xoolal suñ fiil bi mbari ñu fa ji bisaab fiil bi ama bisaab la mel ni lan xool leen lii bu ko Manjai doon jël fii la doo mun a generate 1.5 million dollars every year suñ tof bi mi ngi baaxoon everything here was working ñaata pompes almost 11 to 12 pompes ñoo fi nekk waaye because of lan ñu ne dañ ñëw di defaruñ te Bahama Grass yow sa biir param bi sax soo fa jiwoon Bahama Grass su dee soo ko roosee Bahama jóg waaye kaay la ngeen taxaw fi ngeen xool Bahama Grass bi kaay leen ngir yàlla ak yonte bi ñun Gambia fa la ñoo dem taxaw leen fii xool leen yéen seen diggante ak yàlla xool leen fii bi yéen ngeen ne lii kat pax yi nii xool leen pax yi nii soo ñun Gambia kañ la ñoo taxaw di fay kañ la di xoolante xool leen pax yi soo ñu ne lii mooy liggéey ñu jël Bahama yu dee yi si mbalit yi si koore bi ñëw jël ñu ko fa xool leen suufi poto bu ñu fa def yëpp ay weñ la yëpp ay lan butéel
moo tax player fii ku fi play soo gee di nga am injury wala nga am lan sobe kese because of dañoo jël puupi baabi xuux yi ñëw tural la ko fii nii soo ñoom ñu ne lan ñoom ñu ne pour lan ñun daal lu ñu wax KMC daal either by hook or by hack ñii dañoo génne wala ñu reen amut ay naxante sax fu mu nekk nii Gambia foofu la toolu Gambia moo toolu foofu noonu fu mu nekk nii lépp lu ñu war a def foog ñu fight ko we are going to fight corruption to the laata kaay xool puupee kaay la léegi bro kaay fii puupee kaay la léegi kaay xool kaay structure bii nii xoolal toile xoolal lii structure bi nga xam ne xoolal dee métti dañ ko fekk fii dañu fekk fii structure everything was good waaye anam everything man mënuma am nga lu ma gën a understand moo nekk lan soos yi daf dee am war a daf dee am lu nekk daf dee am waaye xam nga lu ñu def duñ ko dugal fenn de dañ dee ñëw suñ toggee def soos def ku nekk séedoo ko anybody soo ñëwee pour ren paak bi ko fa fekk kooku moo ko dee dugal si poosam soo ñëwee pour ren paak ko fa fekk moo ko dee dugal si poosam because man mun naa am ay 100% of evidence ñi nga xam ne dañ ñëw pour ren fii pour show fii nii waaye xam nga lu ñu def xoolal xam nga lu ñu def pour show si duñ def dara de duñ la jox receipt duñ la jox dara soo paree ñoom dañoo jël baax bi dugal ko seen poos soo paree dañoo jël baax bi dugal ko seen poos man Njie Park ana ban xaalis moo fi nekk ana ban xaalis ne fii soo fi ñuy after nawetaan fii daf dee mel ni baamel Manjai daf dee only Manjai time boobu noonu bu ko Manjai doon contrôle Manjai dañ fi dee play first division dañ fi dee play second division dañ fi dee play Manjai was active waaye Manjai after weer koor soo fi ñëwee after nawetaan dañ def foog ne fii bi baamel la billahi wallahi taala jonki si fi leen jëtoo dañ def foog ne Manjai baamel la Manjai moo gën a dellu gannaaw Farmers League lañ ko dee ooyee bro waaw ma Farmers League keroog maa ngi caba ñu rang ñoo gën a dellu gannaaw soo ngi deel ak ñun tamit ñun daal dañoo nekk di wax authorities yi na gaa jël step ñun fu mu nekk nii exhaust nañ all protocol fu ñu war a def yëpp def nañ ko lii lañ leen jox léegi lii lañ leen jox gaa ñu jox ñu lii wala ñu jox leen lii pare nañ si bañu si tëdd mayel tu bañu si dara ñoom ñoo wax violence dina solve dara ñu ngi leen di xaar fu mu nekk ñoom suñ ko solve ñun tam nañu won ne violence dina solve dara wala ñu dee wala ñu tëj ñu période so thank you very much man leen di xam nga jaajëfal kontaan trop si seen teewaay thank you very much suñ fil bi campé kaay la xoolal yow nga ne comité ay sujeer ay bool wala ay kalaw waaye mënu ma honest campé kaay lañ ko def campé kaay da nga ñëw fi génne seen dépense ñu ñëw liggéey fii wala ñu ñëw par rapport ak bi too ko mbaxal boo ñu ñëwee suñ ñëwee ñu dee fii nii léegi dafa mel ni xaalis bu ñeneen ñi dee fay gaay moom lañ dee jël campé kaay la de warga yëpp campé kaay la fii xoolal man jaare ngay capa da ngaa ñëw seetaan match ton out bi baax xam nga soo paree ñaata lañ yow gee ticket $35 man amee team captain maa ngi represent Ajax te xam nga lu si gën a garaaw ñun suñ how to call ki nga xam ne suñ team rep bi dañ ko génne si stakeholders lifin bi because of lan daf doon wax gaa li ngeen nekk def baaxul mu ngi tudd Rahim Ibrahima Diouf président bi mu ngi toog ba England suñ président bi mu ngi toog ba England mu génne ko mu ne lu tax kooku waru ko mu ne ñooñu yéen tamit ngeen nangoo am président bi nga xam ne nekk si ground parce que dëgg la may bura dañ trust on the vice president trust on the executive trust on everybody waaye ñoo yëpp wala ndekete ñoo ñëpp duñ dara